Voilà, nous koy jaajeufal bu baakha baakha baax mom talibé Serigne Touba bu mag bi ñu gën go xam ci Cheikh Bodian borom Touba Nimzat Group nga xamné produit yi ay produit am la mu bëgg nak mbokk yi képp ko xamné ni yaangi wacc sa bëss ak bëss bu mënd di nekk mëna nekk xew ñu gën go xam ci ngenté wala ciet wala mariage wala magal wala tak wala gamo lum ci mënd di nekk rek produit yaangi ni mën ngeen ñu sem séti ran yi nga xamné ni Mam Cheikh mom mo koy joxé mu nekk produit yu neex mëna sawar lo nit gis ngeen ko xéti rané bu nek mom mo nek ni ay fruit la nak fruit 100% la parce que boko dajé day gis ci biir fruit di yëngu ci biir lool mom mo lay wone du lu nu pirater original la fruit baay ci biir bu mako yëngalé ni sax da ngeen di dégg mu yëngu fruit bu baax bi la mu ngi nonu Touba Nimzat Group mo ngi mëna amé ndox mu sel mi aussi di OCO nga xamné ba mu yexé ba légui ni kenn sonatut kenn xeyatut di jambat choono wala nga xey di jambat yaram yu nagam bo ci bëggé rek da ngay daal di jokk ak ñom ñom wa Touba Nimzat Group ñu gën ko xam ci Mam Cheikh Bodian wala nga wolé ci numéro bi nga xamné mom la leen di jox non di 77 242 70 38 242 70 38 bouteille yaay ni nak sew yi amna façon bu nek amna bi nga xamné 500 ml la amna aussi bu ndaw bi 350 ml amna bu 1 litre amna aussi bu 2 litres donc ay bouteille yu maga aussi amna ci ay 10 litres kep ku ko bëgg rek mën nga jokk ak ñom merci beaucoup Mam Cheikh jaajeuf ci ant ngërem ñel na la